أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki maa ngi leen di nuyu bu baax kenn ku nekk ci turam ak jëmmam di am yaakaar ne yéen a ngi may dégg bu baax balaa ñu fi am problème son donc s'il vous plaît ngeen def ma signe bu dee yéen a ngi may dégg bu baax. Alors xam naa dañuy def vite fait rek bu ñu mënee am quelques minutes incha allah ci semaine passée jotuñu woon def live donc ñu ngi leen di ndokkeel ci korité bi ñu génn di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal yàlla na yàlla boole ñu ci ñu koy teewee di wen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ñu ci ñi muy nangul itam. koor giñ ci koor ak ñaan yàlla yiñ ci ñaan yëpp yàlla na ko yàlla nangu jaamu yàlla yiñ ci def yëpp yàlla na ko yàlla nangu te fulal ñu ko insha allahu taala. Alors on va démarrer tout de suite gis naa seen commentaire yi ci suggestion bi ma laajte woon apparemment dafa mel ni li ëpp ci commentaire yi ça parle de l'Iran ak Iran ak Israël. Alors semaine bi ñu génn depuis avant le 14 mën nañu wax ne le 1er avril ba léegi dafa am ay xew-xew yu doy waar yu am mooy benn provocation boo xamante ne li ko waral dafa am historique souvent nag bokk na ci njuumte yi nga xamante ne nit ki mën na koo def mooy bu jëlee benn histoire mu jël ko fait yi mu jël ko en partie maanaam kuppati histoire bi dafay tax du comprendre lu baree bari luy xew. Mais boo jëlee ci commencement bi di nga xam le pourquoi du comment ci yenn yi. Alors problème xew Palestine ak Israël yàgg na moo jiitu problème Iran ak Israël ndax problème Iran ak Israël en réalité mu ngi commencé 1979 ginnaaw bi révolution islamique bi amee. Avant loolu problème arabe la woon ak Israël yéen a ngi fàttaliku li ñuy tuddee la guerre des 6 jours ak problème yi amoon yépp. jamono jooju Iran Shah bi moo fa nekkoon ak monarchie boobu ginnaaw gi bi Khomeini defee révolution am en 1979 instauré fa république islamique boo xamante ne ni moom mooy dox ba léegi. Alors bokk na ci li détérioré seen relation yi ak Occident nag mooy Khomeini dafa ñëw indi régime bu radical problème ambassade bi amoon foofu ak américains yi seen ñooñu ñu jàppoon. ak yu mel noonu bëgguma tudd mot bi en français parce que xam ngeen algorithme dictature internet bi am léegi donc loolu yëpp xew ci mu détériorer drastiquement relation yi am diggante Iran ak le monde occidental. Et jamono jooju noonu comme dañu nekkoon ci monde unipolaire daanaka Amérique ku mu mere ñëpp dañ koy mereelandoo parce que moom rek moo amoon sañ-sañu buum di buumi. Chine existé gul woon économiquement Russie effondrement Union soviétique bi am na donc mu ngi nekkoon ci benn faiblesse boo xamante ne ni wala astafurlah effondrement bi amagul parce que ñu ngi nekkoon 1979 donc ñu ngi woon ci guerre froide les soviétiques ñu ngi woon ci guerre froide donc taloon nañ leneen lu dul nekk di jàppale ñeneen économiquement. Alors ginnaaw ñu résumé rek ginnaaw bi problème mu kii bi amee révolution islamique bi Iran dafa nekk ennemi Occident ennemi bu façon bu drastique. Et depuis lors Iran bokk na ci li muy woote mooy lépp loo xamante ne tooñeel la lu mu jàppee moom affaire u seytaane ak yu mel noonu mu jugee fi. Israël ñi samp ko am ay réew yu ko jàppale plus précisément ñetti réew muy Angleterre France ak Amérique. John Kennedy bëggul woon Israël am arme nucléaire mais malheureusement ci ndimbalu France ci la ñu construire les premières centrales nucléaires bu Israël ba Israël am arme donc mën nañu wax ne Israël su amee arme nucléaire tey à plus de 90% ndimbalu France la contrairement ak lu ñu bari di yaakaar que ne américains yi la ndimbalu France ci la Israël amee arme nucléaire am. ginnaaw bi mu amee arme nucléaire bi mu sanctuariser boppam maanaam permettre na boppam léegi def lu ko neex
stratégie bi mu tegoon mooy na fexe ba ñi ko wër ñëpp néew doole ñi ko wër ñëpp ne ñu néew doole moom kenn mu am doole comme ça mu mën di leen noggatu jamono jooju ñi ko waroon ñi ci ëppoon doole mooy Égypte ak Syrie ak Irak bu Saddam Hussein. Iran mu ngi amoon ay problèmes yoo xamante ne doy na ko léegi première stratégie bi ñu teg ginnaaw bi ñu defee la guerre des 6 jours attaquer les pays arabes clouer les avions égyptiens yi au sol maanaam yooyu yëpp c'était des attaques préventives nga xamante ne sa non potentiel nga attaqué ko avant moom mu lay attaqué comme li Poutine di wax lorsque la guerre est inévitable il faut frapper le premier. Donc ils ont choisi de frapper le premier les Arabes. Saddam Hussein ben instant commencé woon na di bëgg a defar benn centrale nucléaire bu ko français yi jaayoon mooy problème mu Osirak boobu ngeen di dégg am na ay documentaire ak ay livres yu ñu ci bind. Israéliens yi dañu bombardé centrale bi yàqu ko complètement ginnaaw bi ñu essayé ay yoon ci saboter contrat bi mënuñu ko ñi essayé saboter livraison yi mënuñu ko ginnaaw bi ñu livré centrale yi ba pare ñu dem bombardé ko. mu nekk màttay goo xamante ne ni Israël amoon na ko genre benn bon danaa éviter di prononcer tur bi de trop parce que ak algorithme léegi yi moom daanaka lépp looy wax il faut nga koy xool sinon am na yenn mots yoo xam ne boo ko prononcer tu risques d'être censuré donc su ma nee dëkk boobu rek wala dëkk noonu yàlla yi ngeen comprendre donc dëkk noonu yàlla boobu daal di ci tayeefam dem bombarder centrale nucléaire yi Saddam Hussein yi te kenn waxul dara parce que li mu bëggoon mooy sous région boobu yépp moom kenn moo fay am doole ñi koy wër ñëpp dañuy néew doole mu ngi mel ni benn gaynde ku nekk ak ay lëkk ak ay muus ak ay bëy ak ay xar lu ko neex lay def donc stratégie de destruction boobu moom la dëkk noonu yàlla boobu tegoon soit mu détruire réew mi complètement ba du mën a am benn signification militaire wala géopolitique soit mu diviser ko ba nga xamante ne réew mi dafay xaaj ay pàcc yu baree bari alors attaqué na Liban attaqué na Syrie attaqué na Irak attaqué na Égypte attaqué na Jordanie attaqué na dëkk yu bari ba ginnaaw gi les pays arabes ñu ci bari ci ñoom ils se sont rendus sur des faits accomplis mais tamit mën nañu comprendre que ne ils ont été infiltrés dañ leen infiltrer ci niveau yu baree bari fexe ba teg ci nguur yi ñoo xamante ne nii dañuy def li noonu yàlla bi bëgg ñooñu ñu teg ci nguur yi ñu fexe ba signer ay accord de paix ak dëkk noonu yàlla boobu exemple roi Jordanie bi muy Urdun nga xam ne dafay mbubboo ne sëtu yonentu la waaye gis nañ ni mu tëddee ci kanamu noonu yàlla bi Égypte itam ñu fexe ba sàkkal kii Jamal Abdel Nasser ak Anwar Sadat pexe avec Golda Meir ñu fexe ba def lu leen fa neex ba nga xamante ne tey jii ku nekk Égypte daanaka seen xarit ngay doon bokk nañ ci réewu arab yi njëkk reconnaître dëkk noonu yàlla boobu mu am fa ay ambassade ñu am ay liens diplomatiques mais aussi il faut pas ñu fàtte Turquie il faut pas ñu fàtte Turquie danañ ci ñëw am na rôle bu extraordinaire bu mu ci am alors bi mu affaibliree dëkk yooyu noonu yépp Arabie Saoudite dem signer accord de Quincy ak américains yi pour mu koy protéger donc Arabie Saoudite pour ñoom était inoffensive militairement wala géopolitiquement amul benn menace bu muy peser ci seen kaw donc ça valait pas la peine que ñu koy attaquer wala ñu koy kii nañ ko bàyyi ak wahhabisme bi donc ils ont préféré en quelque sorte def wahhabisme ci biir Arabie Saoudite mu nekk noonu Arabie Saoudite waaye nekk noonu yeneen jullit ñi bu ko defee wahhabisme bi seen moroomi jullit ñi la ñuy déclarer guerre seen moroomi jullit yi la ñuy attaquer seen moroomi jullit yi la ñuy génnee ci diine seen moroomi jullit yi la ñuy def ay attaque ci ñoom attaque ci affaire boobu di tàkk noonu bëgguma tudd baat bi te mu commencé bee ak attaque saay boo déggee moo xam muy groupe yooyu noonu benn bi nekk Nigéria te ngeen xam ko te mu commencé B ak turam bi am B ak H ak benn bi nekkoon diggante Irak ak Syrie te mu tudd D Daesh mësoo leen na gis ñu attaqué jëm ci réew noonu yàlla boobu jamais maanaam saay bu ñuy attaqué ay réewu jullit la ñuy attaqué
jullit ñi ñooy seen noonu. Alors en résumé Iran def nañ révolution ginnaaw bi ñu defee révolution première chose bi occidentaux yi def mooy fexe xam bu Saddam Hussein pour mu attaquer Iran maanaam bëggoon na xam li jànkate arab yi di wax xam bëggoon na ijhaad révolution boobu mooy ray ko ci biir nen bi balaa muy propagé wu feneen. Saddam Hussein attaqué Iran ñu def guerru Iran Irak bi ay at yu baree bari finalement ñoom noonu yàlla yooyu ñoo doon financé Saddam mais tamit ñoo doon fexe ay armes di yegsi ci Iran ci beneen yoon de façon indirecte. Donc dañuy taal xeex boo xamante ne ni dañuy financé ñaari adversaire yëpp bu ko defee bu xeex bi jeexee ñoom ñaar ñëpp ay lompoñ parce que dana fekk ñoom ñaar ñëpp ku nekk dóorante nag sa morom ba sonn. Stratégie boobu la ñu tegoon malheureusement réewu jullit ñu baree bari comprendre wuñu woon loolu wala xëy na am nañu ko comprendre mais par complicité ñu ànd ci loolu. Saddam Hussein attaqué Iran ñu xeex bu méttee métti américains yi di financer Saddam di financer iraniens yi de façon indirecte ñu rayante ci seen biir mën nga ko tuddee daanaka guerre civile parce que ay jullit ñoo doon rey ay jullit ay moyen-orientaux ñoo doon rey ay moyen-orientaux tubaab bi nga xamante ne moom moo leen jaxase moom mu ngi toog fële de l'autre côté de l'Atlantique mais néanmoins def nañ guerre boobu ba pare ñu jugee foofu Iran nag commencé di construire boppam di tabax boppam commencé am ay alliés lu mel ni Corée du Nord lu mel ni Pakistan di lekk am na ay complexité yu nekk diggante relation Iran ak Pakistan xëy na mën nañ ci ñëw beneen jour mais commencé na di tabax boppam ba am benn genre force bi malgré les embargos yi ñu ko teg malgré les sanctions léegi américains yi en 2001 ginnaaw bi attaques yi amee noonu ci affaire bu ñaari immeuble yooyu bëgguma tudd tur bi en français ginnaaw bi attaque boobu amee américains dañoo amoon benn programme boobu moo doon ñi yàq maanaam détruire 7 pays musulmans en 5 ans wala 5 pays musulmans en 7 ans et loolu objectif bi bokk na ci du doon kese mais bokk na ci mooy gën a may doole réewu noonu yàlla bu ndaw boobu noonu nga xam ne moom moo nekk ci ñetteelu jumaa wu jullit ñooñu muy Palestine parce que ñoom dañoo am benn projet bu tudd le Grand Israël bu ngeen tàppee léegi ci internet le Grand Israël di ngeen gis carte bi projet la boo xamante ne dafay déparé ci kaw fii Liban nekk tey ba ci Sinaï ci désertu Sinaï bi ci Égypte ba ci benn pàcc ci Arabie Saoudite mooy fi Xaybar nekkoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay Xaybar ak ñoom Banu Qaynuqa Banu Nadir fi ñu dëkkee woon ak benn partie ci Syrie ak benn partie ci Jordanie donc terrain bu nganda la ñu bëggal seen bopp te nee nañ loolu mooy suuf si leen yàlla dig ñoom ci seen téere yi ñu am nee nañ loolu la leen yàlla dig. Alors ñu commencé Afghanistan ñëw attaqué Irak commencé teg Iran pression ci wàllu seen programme nucléaire bi Iran résistance bu farouche ñu xam ne du yomb ci ñoom parce que Iran dëkk la bu am histoire bu bokkut ak arabe yi en réalité arabe yi seen histoire c'est pas si flamboyante que ça. Iran c'est une civilisation en elle seule Iran kese civilisation boppam la comme Égypte la mel comme Chine la mel comme Russie la mel maanaam comme Inde dëkk yi nga xamante ne ay civilisation entière lañ détruire lañ du yomb par contre dëkk yi nga xamante ne mën nga wax ne c'est des pays composites wala ay pays de naissance récente mën nga leen a détruire politiquement wala militairement wala géopolitiquement. Iran c'est une civilisation millénaire bu am ay junne at donc bi ñu paree ci Irak gis ne Iran bi du yomb ci ñoom ñu daal di jublu ci printemps arabe yi ci la ñu yàqee li ñu yàq ba dal ci Syrie malheureusement jamono jooju noonu Russie diggante 2008 ak 2012 changé président Medvedev ñëw mu autorisé seen intervention ci Libye ci conseil de sécurité ñu détruire Libye yàq rey Kadhafi attaqué Syrie diggante bi Poutine dellu si nag ci la jaxase seen carte gi complètement parce que def na leen point final li ngeen doon def dootu leen ko mën a def c'est fini amu leen benn droit ñëw di attaquer ay réewu jàmbur di changer ay régime di def lu leen neex voilà
2015 ba léegi ñu ngi attaqué Syrie di financer ay groupe soi-disant opposition soi-disant armée syrienne libre mais gis nañ ne li ñu bëggoon Syrie amul c'est un échec complet mooy Bachar el-Assad daanuwul te ñoom ñëpp loolu lañ bëggoon. diggante boobu Iran dafa am ñaari programme benn bi wala ñett benn bi mooy programme de missile balistique beneen bi mooy programme nucléaire beneen bi mooy programme de drone. Connaissant que géopolitiquement Iran dafa nekk ci position bu stratégique parce que dafay relier diggante Moyen-Orient ak la Chine continentale mais tamit Asie centrale bi dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo gongeekoo ci ancien Union soviétique bi yépp Iran moom moo leen di jokkale ak Inde ak Asie du Sud bi donc c'est une position stratégiquement bien placée waaye xam na ne bu jéemee nekk naan dafay ut ay armée de l'air yu sophistiqué ay avions yu sophistiqué dafay perte temps dafay perte xaalis te am na yeneen priorité économique yu mu war a def c'est foofu la seen ingénieurs yi seen xalaat baaxee ñu am ay ingénieurs yu xalaat ne boo amee sa adversaire moom lii stratégie warta nekk sa stratégie yow da ngaa war a doxal sa stratégie selon say priorité ñu ne léegi nañu bàyyee adversaire bi ay avions sophistiqués ay F-35 F-15 F-16 ay nangam ak nañ leen bàyyee yooyu ñoom nañ leen bàyyee porte-avions yeeg frégate yeeg corvette yeeg bateau de guerre nañ leen ko bàyyee mais ñun en revanche nañu ut ay missiles balistiques nañu ut ay drone nañu ut centrale nucléaire yoo xamante ne nii mën nañ ko defee pression saa yi bu ñu ko bëggee wala mën nañu créer bombe saa yi bu ñu ko bëggee et c'est ça loolu moo tax tey Iran nekk pratiquement 4e pays ci wàllu puissance balistique laa wax ci àdduna bi li ma wax nii maa ngi ko déggee ci benn général boo xamante ne ni moom mooy nekk vice-président wu académie des fusées et des roquettes russes mu ngi tudd Konstantin Sivkov donc c'est quelqu'un nit ku xam matière bi la buy wax c'est pas quelqu'un qui parle pour ne rien dire mu ne actuellement Iran mooy 4e puissance balistique ci àdduna bi après États-Unis Chine Russie Iran maanaam ñoom ñeent ñooñu ngay classé xëy na di nga jiital Russie ci yenn domaines yu bari sax ci kaw États-Unis donc capacité balistique bi Iran am moo tiital occidentaux yi ñi yàgg di ko teg ay sanctions waaye saay bu ñu ñëwee ci négociation bu ñu waxee wàllu missile balistique yi Iran ne leen suñu domaine de souveraineté la duñu ko discuter alors dëkk noonu yàlla boobu dafa yàgg bëgg détruire Iran comme ni mu détruire woon Égypte comme ni mu détruire Syrie comme ni mu détruire Irak mais le problème mooy iranien yi dañoo am doole ba pare fi mu toll nii nekkatuñu ay type yu ndaw yuy nit di mën a wan comme ni mu bëggee attaquer Iran dafay am ay conséquences yu bari à la fois énergétique géopolitique militaire ci sous-région bi ak sax ci àdduna bi parce que Iran bu tëjee détroit d'Ormuz bi fi mu toll nii suba prix pétrole bi flambé wu te ñoom xam nañu loolu arrangé wul leen maintenant ñu ne nañ naxante ak iranien yi waaye nag avec loolu ñu ngi doon def ay guerre de l'ombre maanaam def ay assassinats ciblés yéen a ngi fi fàttaliku rey bi ñu fi reyoon Mohsin Fakhrizadeh yéen a ngi fàttaliku rey bi ñu reyoon Qasem Soleimani ak ñeneen ñu dul ñooñu seen ingénieurs yi ak seen scientifique yi ñuy rey rek di teg et avec loolu itam ñuy def ay sabotage maanaam da ngay jékki-jékki rek benn place explosé ci Iran ñu ne benn explosion moo am da ngay jékki-jékki ñu ne benn incendie déclaré wu na ci benn place bu stratégique doo xam lan la yéen a ngi fàttaliku fan yi ci ginnaaw rek wala ci weer yi ñu génn bi ñuy ci mois de janvier bi la bi ñuy commémorer décès wu Qasem Soleimani dañu jékki-jékki rek benn explosion am mu rey ay nit ñu bari et on nous dit entre guillemets que ne xamuñu lu ko waral donc guerre de l'ombre boobu moom la ñu yàgg a def ak iraniens yi parce que ñemewuñ leen woon a affronter frontalement ndax tamit Iran duwul dëkk
bu médiocre comme ni ma ko waxee ñoom malgré que am nañu seeni service secret ak seeni service de renseignement yu bien placé mais iraniens yi tamit desuñu ginnaaw ndax bu leen fàtte am na jamono en 2018 premier ministre bu dëkk noonu yàlla boobu dafa def benn conférence de presse wane ay documents ak ay CD yu mu wax ne seen service de renseignement yi service secret yi ñoom ñoo ko sàccee Iran pour wane ne Iran waxuñu dëgg seen programme nucléaire bi ñu ngi koy doxal di léegi loolu machination la woon on sait que machination la woon pour entraîner Trump mu retiré wu ci accord nucléaire bi ñu amoon d'accord mais iranien yi bi ñuy tontu lan lañ ko wax dañ ko fàttali benn tur ne ko mu ngi doon liggéey ci sa kër ministre de la défense moo nekkoon pratiquement assistant personnel am mu ne ko ñu ne ko c'était un agent iranien suñu bëggoon na rey seen ministre de la défense bi du gontu maanaam li mu jiital mën nañoo xam saa bu ñu xëyee mën nañoo xam li mu jiital waxuma laa lu mu lekk pour vous dire niveau de renseignement bi iranien yi am par rapport ak dëkk noonu yàlla boobu du niveau bu ndaw donc ñaari ponkal la yuy mbëkkante mais xam ngeen ne dëkk noonu yàlla boobu malgré doole bi muy am yépp ñemewul a affronter dëkk bu mel ni Iran moom kenn kese et événement yi xew nii wan nañu ko léegi le 7 octobre 2023 ñu jékki-jékki ñu ne dafa am benn groupe bu tudd xawma lan te turam bi commencé H bu attaqué dëkk noonu yàlla boobu man damaa jàpp ne ñoom ñoo fabriqué loolu pour am prétexte bu ñu dawalee seen génocide bi ñu nekk di def man lii laa gëm voilà am na ay sew-sew nag ak ay complexité yu xam naa ko mais lii laa gëm daal in fine parce que je suis loin nag d'être un complotiste mais li ci xew yépp ak seen service de renseignement yépp seen surveillance électronique yi ñu am yépp nga xam ne bande de Gaza mën nga wax ne potu ndaal la ci sa biir waañ wala ci sa biir néeg benn potu ndaal boobu noonu mënoo ñàkk xam li ciy dugg wala li ciy génn tant que parce que yaa ngi koy tim tous les jours ñoom dañuy surveiller place boobu noonu comme du lait sur le feu naka la benn attaque mën a amee jugee ci place boobu def ay heure seen avion yi kenn yënguwul seen service yi kenn yënguwul seen militaire yi kenn yënguwul te am nañu ay témoignages yuy wane ne ñenn ci seen militaires yi seen haut gradé yi ñoo leen doon wax ne nañ di tirer ci kër ay juif maanaam c'est extraordinaire bu ngeen jàngee wala ngeen seetlu li xewoon ci jamono Maïdan mooy révolution soi-disant bi amoon Ukraine en 2014 sniper yi doon tirer ñoom ñoo doon tirer ci manifestants yi di tirer ci policiers yi à la fois maanaam benn sniper mooy taxaw ci kaw balcon tirer ci manifestants yi benn bal tirer ci policiers yi bu rayee ci manifestants yi rey ci policiers yi manifestants yi excité wu policiers yi gën a excité wu mbëkkante am lii façon bi benn la ci méthode yi nga xamante ne moom la ñuy dox bu bëggee jaxase foule ñi nga xamante ne jàng nañ livre Gustave Le Bon boobu bu tudd la psychologie de la foule danañ xam façon stratégie bi alors léegi le 7 octobre affaire bi am ginnaaw guerre Russie ak Ukraine bi nga xamante ne nii occidentaux yi ñi ngi nekk ci défaite bu stratégique bu méttee métti bu leen di Poutine di teg depuis 2 ans mu ngi leen dugal ci benn guerre d'attrition boo xamante ne nii mënatuñ cee génn voilà on est sûr et certain que échec et mat la ñu jëm ñi xam jeu d'échec xam nañ lan mooy échec et mat donc xam nañ ne foofu lañ jëm ak Poutine essayé nañ attentat le 7 octobre kii kon pas 7 octobre essayé nañ attentat ci Moscou bu yàggul ci Crocus City Hall mais loolu yëpp jàllul dañoo bëggoon a détourner Poutine détourner les Russes de leur attention et de leur focus mais les Russes sont beaucoup plus intelligents que ça maintenant bi ñu jógee foofu seen premier ministre bi dafa bëgg a internationaliser conflit bi parce que mu ngi embourbé wu ci Gaza te dafa am lu mu bëgg mooy bande de Gaza littoral bi dafa am ay gisement de gaz yu fa feeñ
ay gisement de gaz yu extrêmement important moom daf ci bëgg a teg loxo et gisement de gaz yooyu mënu ci teg loxo tant que tegul loxo ci bande de Gaza bi yépp et pour cela proposé na ay yoon pour ñu exiler les Gazaouis yóbbu leen Égypte yóbbu leen Congo yóbbu leen nangam fu nekk proposé na ko gars yi ne ñett na arrêté guerre bi su bëggee wax ji jeex léegi nag il faut peut-être te mu ngi am tamit ay problèmes ay problèmes yu rëy intérieurement ci politique intérieure mu ngi am ay problèmes yu rëy parce que chaque jour il y a des manifestations justice baa ngi koy xaar boo xamante ne pour des raisons de corruption ak autre chose yoo xamante ne il va finir en prison. Donc la meilleure manière pour moom de rester au pouvoir mooy guerre bi perdurer wala mu créer beneen ennemi am na benn intellectuel bu tudd Pierre Conessa bu bind benn livre bu tudd La fabrication de l'ennemi. Bu ngeen ko lire da ngeen di comprendre naka ngay fabriquer ennemi pour mën koo utiliser justifier sa existence wala justifier sa yenn action yi. Da ngay gis ne occidentaux yi ci loolu lañ yàgg nekk année yi yëpp ils fabriquent leur propre ennemi pour combattre cet ennemi là après te ñoom ñoo fabriquer ennemi pour avec différentes méthodes. Alors bi mu xamee ne mu ngi embourbé wu qu'est-ce qu'il a fait le 1er avril mu jékki-jékki bombardé bâtiment annexe bu ambassade am na ñuy wax consulat bu Iran bi nekk Damas ci biir Syrie maanaam triple violation triple agression la def. Première agression bi mooy agresser un pays bu la deful dara muy Syrie jékki-jékki violer territoire am dóor say bomb ci biir territoire am. Ñaareelu agression bi mooy agresser un pays tiers mooy Iran defu la dara di léegi am ngeen ay différends géopolitiques am ngeen ay problèmes mais Iran n'est pas membre direct du conflit en Palestine directement nga attaqué rey ay généraux wam maanaam y a 2 généraux am na ñaari généraux yu fa dee ci attaque boobu ak yeneen nit. 3e agression bi mooy attaquer bâtiment diplomatique boo xamante ne ni convention yi am yépp convention de Vienne convention de Nangam yépp dañoo protéger façon bâtiment yu mel noonu donc jékki-jékki attaquer bâtiment bu mel noonu violation flagrante la ci droit international ak tous les droits mais sagam dëkk boobu ñoom dañoo jàppee seen bopp comme ni ñu koy waxee ci alxuraan nahnu abnaullahi wa ahibbaahu ñun ñooy doomu yàlla yi ak soppeem donc ñoom lu ñu def baax na maanaam imaginez tey ñu ne Russie moom moo bombardé benn ambassade ci benn pays occidentaux ci ambassade am yi nekk Kiev ci Ukraine te Russie bombardé ambassade bi imaginez lan ngay dégg ci àdduna bi tey waxuma la sax Ukraine bi nga xamante ne théâtre de combat la mais imaginez ñu ne benn dëkk bu mel ni Finlande wala Suède Russie moo dem bombardé fa ambassade France wala ambassade beneen Ukraine rek bi nekk foofu imaginez loolu mën a dégg tey ci àdduna bi mais sagam Israël moo ko def moom lu mu def baax na lu mu bëgg a def baax na lu mu xalaat te defagu ko baax na. Géométrie variable ak hypocrisie en 2 poids 2 mesures. Alors bi mu attaqué le 1er avril rey 16 personnes am na ñuy wax 11 am na ñuy wax 16 mais daal am na ci ñaari généraux iraniens ak ñeneen ñu ci dee donc rey nga ay nitu jàmbur ay généraux qui sont des hauts gradés de l'armée attaqué nga consulat am wala ambassade am rasé nga bâtiment bi complètement ba pare defu la dara nga attaqué ko alors il fallait qu'à un moment donné Iran tontu léegi entre parenthèses Iran ni mu tàmmee woon di affronter Israël mooy par proxy li ñu tuddee guerre par proxy interposée mooy dañuy wax ne dafa am lu ñuy tuddee ñoom iraniens ñu ngi koy tuddee axe de la résistance occidentaux yi ñu ngi koy tuddee les proxy mooy les Houthis ci Yémen Hezbollah ci Liban ak Hashd al-Shaabi ci Irak ak Syrie
ñooñu la Iran daan faral di jëfandikoo. Bon am na ñu ci boole waa Palestine ak organisation bi tudd H mu commencé H Hamas. Alors ñooñu la ñuy tuddee les proxys de l'Iran. Généralement Iran buy affronter Israël militairement ñoom lay bombarder ñoom ñooy bombarder wala Israël buy fayu ci ñoom lay bombarder. Mais affrontement direct diggante Iran ak Israël ouverte et direct mësul am daan na am nag par sous-main loolu on le sait mais direct de façon ouverte mësul am lu dul bii yoon te Israël moo ko provoqué Israël moo tooñ ba ci kanamu yàlla te loolu ku naa fekkul nekkoo occidentaux buy def 2 poids 2 mesures wala jugement à géométrie variable xam nga ni Israël moo tooñ. léegi nag Iran dafa am benn équation bu bees bu mu tëral mooy nee na depuis des années dañ doon def lu ñuy tuddee as-sabrul stratégie mooy la patience stratégique mu ne léegi nag dañuy génn ci patience stratégique boobu dem ci dissuasion stratégique mooy léegi tu m'attaques je t'attaque da nga may attaquer ma attaquer la directement la réponse ne se fait pas attendre wala ne se fera pas attendre dafay ñëw. Alors le 1er avril mu attaqué gis naa benn rapport buy wax ne Israël dafa trompé wu parce que service de renseignement am yi ñoom ñaar muy Aman ak Mossad. Aman service de renseignement militaire, Mossad service de renseignement généraux seen évaluation yi ñu defoon avant attaque 1er avril bi yëpp mooy dañu jàppoon ne bu ñu attaqué Iran du fayu directement dafay def comme ni mu defoon bi ñu reyee Qassim Soleimani mooy dafay dem attaqué ay bases militaires américain ci Irak wala dafay dem attaqué feneen mais du attaqué Israël directement donc xalaatuñu woon ne Iran am na courage yu attaqué Israël directement. Ça c'est une évaluation qui s'est avérée fausse. ñaareel bi mooy moom premier ministre Israël bi bokk na ci li tax mu def provocation bi mooy dafa bëggoon a purux ndollu ci wala buruxlu ci situation bu chaotique bi àdduna bi nekkee tey provoquer Iran bu Iran fayoo mu xëcc ci américains yi dugal leen ci benn guerre ak occidentaux yi parce que xam na ne duñ ko seetaan mu dem ci guerre moom kenn ñu ànd ak moom ñu bombarder Iran yàqaale centrale nucléaire am yi bu ko defee affaiblir fa Iran. Donc il a fait une pierre deux coups wala il a voulu faire une pierre deux coups. Maintenant est-ce que réussir na ko? La réponse est non. Il a lamentablement échoué. Et je vais vous dire pourquoi. ñu ngi ci ñaata minutes bu fekkee mat nañ 45 minutes mën nañu arrêter. Ok des na. Donc il a lamentablement échoué. Lamentablement parce que bi mu attaqué ambassade bi Iran dañoo jël seen temps maanaam Iran ak Russie ak Chine dafa am lu ñu niroo mooy du ñu réagir à la hâte du ñu réagir ci tàng-tàng bi comme ni ko occidentaux yi di defee ngay def benn affaire balaa 15 minutes ñu commencé bind ay communiqué di wax balaa suba ñu dem indi ay bombardier ay kii di dóor ñoom du ñu def loolu. Ils sont toujours maanaam ils gardent toujours la tête froide ñiy lire géopolitique mondiale bi xam nañ li may wax. Iran, Russie, Chine, ils gardent toujours la tête froide. Et balaa ñuy def dara danañ xalaat le coup d'après ak le coup d'après ak le coup d'après le coup après le coup maanaam au moins danañu calculer 5 à 8 coups d'après. C'est là où c'est intéressant. Contrairement aux occidentaux yi nga xamante ne ñoom du ñu xalaat lu dul le coup d'après léeg-léeg sax am na ci ñoo xam ne ci ñoom du ñuy xalaat le coup d'après le coup présent rek la ñuy xalaat. Mais ñii dañuy xalaat le coup d'après et le coup d'après le coup et le coup d'après le coup du coup. Donc voilà, c'est des joueurs d'échecs intelligents. Dañuy peser les pour et les contre balaa ñuy jël décision. Et xool leen bépp événement bu am li ma leen di wax ni commencé leen koo seetlu bis ni ki tey su leen neexee bépp événement bu am Russie ak Chine généralement ñoom ñooy mujj wala dañuy bokk ci ñi mujj réagir même bu dee par communiqué la occidentaux yi événement bu am balaa 1 heure de temps nga gis ñu commencé bind ay tweet di bind ay communiqué parce que ils sont dans l'enfantillage politique et diplomatique alors que ñee dañu nekk ci du sérieux dañuy xalaat dañuy consulter dañuy peser
dañuy renseigné wu doo ko joxe lu leer. C'est pourquoi képp kuy jàng géopolitique bi ni mu tëddee da ngay am respect ci ñoom moo xam nga d'accord ak ñoom wala nga bañ a d'accord ak ñoom mais da nga leen di respecté. seetlu leen loolu rek surtout yéen ñi nekk Twitter ak yéen ñuy suivre actualité yi événement day am léegi balaa 15 minutes Macron bind tweet Maison Blanche bind tweet nangam bind kii di wax kii wax fii alors que ñële léeg-léeg danañ toog 24 heures après doo kii parce que ci diggante boobu ça leur permet à tête reposée ñu xalaat ci bu baax avec leurs experts et leurs conseillers balaa ñuy wax te loolu mooy jëfu njiit loolu la war a def. léegi bi mu attaqué le 1er avril iranien dañu jël seen temps ba le 13 avril ci guddi wala le 14 avril ñu déclaré ne dañuy fayu te balaa ñu koy def li ci gën a neex mooy dañoo yëgal ñëpp ne dañuy fayu ce qui veut dire que Iran consulté na ay alliés moo xam ci région bi ak hors région bi consulté na les Russes consulté na les Chinois consulté na alliés yi nekk ci région bi mais tamit te lii seen ministre des affaires étrangères bi moo ko wax mooy yëgal nañ ko américains yi ne leen danañ attaquer Israël. maintenant boo ma laajee ndax attaque Iran bii wala réponse bi Iran jox Israël ndax réponse militaire bu décisive la wala bu féroce la je te dirais non. En réalité ça ressemble plutôt à une démonstration de force lan la Iran bëggoon na wane ak lan la def ak lan la bëggoon na wane foofu la ñuy duggee ci suñu deuxième chapitre bi mooy ginnaaw bi ñu defee rappel historique ak étaler les faits de façon résumée réponse bii lan lañ ci mën a jàngee premièrement mooy Iran saay buy def dara dafay def li mu wax te dafay wax li muy def maanaam ils disent ce qu'ils font et ils font ce qu'ils disent c'est extrêmement important c'est comme Vladimir Poutine il dit ce qu'il fait et il fait ce qu'il dit maanaam du kii lignoté droite jàdd gauche li mu wax lay def te li muy def da koy wax ñaareel bi mooy réponse bi daf ñu wan ay mbir yu bare bari bi ci njëkk mooy xam nañ ci ne Iran am na capacité fi mu toll nii capacité militaire bu toll ni fu ko neex ci sous-région boobu mën na fa attaquer ci nu mu ko bëggee ak kañ la ko bëgg avec autonomie maanaam soxlawul di solliciter ay alliés wala di solliciter ay puissances étrangères pour ñu jàppale ko ñaareel bi mooy jàngee nañ ci ne Israël mënta défendre boppam lu dul bu ko ay puissance étrangère jàppale ñetteel bi mooy Israël mënta attaquer benn dëkk bu am doole lu dul bu ko ay puissance étrangère jàppale te loolu dinañ ci ñëw ci bi ñuy wax ci Israël li mu def barki démb mais jour 14 avril liñ ci jàngee mooy Israël est incapable de se défendre sans l'aide des puissances étrangères donc comme ni ko Youssouf Hindi di waxee c'est un tabou géopolitique qui a été brisé ñeenteel bi Iran am na ay missiles balistiques yu stratégique et yu am précision d'une précision incroyable yoo xamante ne occidentaux yi fooguñ ko woon noonu yàlla yi fooguñ ko woon très bien baal ma merci ci fàttali bi donc am na ay missiles yu am précision yu extrêmement précis yoo xamante ne noonu yàlla yi soupçonné wuñ ko woon parce que ñoom lu ñu foogoon mooy missiles yi Iran am ay 100 mètres lay tàppe wala ay 200 mètres de la cible lay tàppe wala ay 50 mètres de la cible mais Iran wan na leen ne bu ñu bëggee tàppe benn place fi ñu leen wax noonu à 1000 kilomètres wala 1500 kilomètres mën nañoo envoyer missile bi mu ñëw dal point bi ñu ko wax noonu à quelques mètres près quelques moins de 10 mètres près te kenn mënu ci dara maanaam français yi américains yi anglais yi ak noonu yàlla bi ci boppam ak Urdun ñoom ñëpp indi nañ seen apport terewul missile Iran yi non pas missile hypersonique maa ngi ci ñëw pas missile hypersonique terewul missile Iran yi jàll nañu dal fi ñu bëgg a dal ci biir dëkk noonu yàlla bu te mënuñ ci dara c'est extrêmement phénoménal
xawma ndax nag yéen da ngeen di déglu ay télé occidentaux yi ay France 24 BFM TV ay CNN ay BBC ay LCI ñooñu duñ leen wax dëgg bu ngeen leen di déglu vous n'allez rien comprendre voilà bu ngeen di lire ay Le Monde yi nii ay New York Times du ngeen comprendre dara mais Iran li mu def bokk na ci liñ ci mën a jàngee mooy 5e bi mooy am na ay généraux yu am xel yuy mën a concevoir un plan exécuter ko avec une réussite même bu dee à 80% la ce qui n'est pas facile de nos jours parce que généraux yu bëri yu nekk à l'Occident seen problème tey mooy ils sont barrés intellectuellement et militairement maanaam ñoom seen généraux yi lan la ñu concevoir comme réponse mooy bi ñu leen attaqué le 1er avril tëbuñu tëb rek ne dañuy dem fayu urbi et orbi te buñ ko defoon dañuy daanu ci piège bi leen noonu yàlla bi tëralaloon c'était un piège heureusement qu'ils sont extrêmement intelligents et ils ne sont pas tombés dans le piège seen généraux yi qu'est-ce qu'ils ont fait ils ont dit que dañuy attaqué base militaire yi nga xamante ne fa la avion F-35 yi décollé attaqué suñu ambassade bi foofu la ñu décollé base militaire yooyu la ñuy attaqué et danañ def le maximum possible du ñu rey benn civil du ñu attaqué benn cible économique du ñu attaqué benn cible wala quartier d'habitation wala quartier résidentiel maanaam ils ont tout fait pour que l'attaque soit calibrée millimétrée et strictement militaire ce qui est important et je suis persuadé que iraniens yi discuter nañ ak Russie ak chinois yi ci loolu maanaam cible choix wu cible bi et du ma dàq sax que ne di léegi gis naa ay information yu xaw a junj loolu que ne missiles iraniens yi utiliser nañ système de positionnement wala géolocalisation wu Russie yi muy GLONASS ak bu chinois yi parce que bu doon système GPS bi la ñuy utiliser konoon danañ ko mën a brouiller ndax ci seen loxo la nekk ñoom occidentaux yi ak noonu yàlla bi mais le fait que ñu am ay système alternatif yu ñuy mën a utiliser te loolu alhamdulilah bi mu amee ci àdduna muy ay GLONASS ak yooyu ça leur permet seen missiles yi utiliser yeneen système de géolocalisation yoo xamante ne danañ mën a tàppi seen cible sans pour autant ñu jaar ci système GPS. alors bi ci topp mooy seen attaque bi dans les faits ils ont attaqué avec des drones d'abord ay drones yu yéex yoo xamante ne ça court à 250 km/h wala 300 km/h drones yi bi ñu déparé objectif bi du wutoon drones yi dal benn cible parce que ñoom ils le savaient sinon ils seraient des débiles ils le savent drones yi ils avaient comme rôle de saturer et de surcharger les systèmes DCA mooy défense anti-aérienne yi maanaam loolu moo nekkoon seen rôle ñoom drone yi ñëw saturer système bi ba nga xamante ne système bi dana tirer ay munitions bi mu am yëpp bu ko defee ci ginnaaw missiles yi ñëw dal ñoom ci cible bi dëgg-dëgg maanaam da ngay xàccee loxo gauche ba muy ekkati pour parer loxo gauche bi nga dóor ko loxo droite c'était le système c'était la stratégie maa ngi lay jaajëfal bu baax Seydi Moussa très bien GLONASS ak Baydo man dàquma ne utiliser nañ ñaari système yooyu te gis naa ay information yu ko junju ci Global Times bu chinois yi Global Times by the way moom mooy comme AFP agence de presse la bu chinois waaye Chine moo ko moom ça raconte moins de débilité quand même que les occidentaux by the way donc drones yi nga xamante ne Iran utilisé na ko ils avaient comme objectif de saturer les systèmes de défense parce que ay coalition de pays la noonu yàlla bi français yi daarul fasiqina ak anglais yi les anglo-saxons ak Urdun avions yi décollé nañ ils ont intercepté certains drones nu mu tuddati système de défense yi ils ont travaillé c'est vrai que
attaque bi mënta réussir à 100% mais mënta échouer à 100%. te loolu mooy stratégie bi Russie di def ci Ukraine maanaam bu waree tàppe benn cible xam ne cible bi c'est défendu par des systèmes de défense anti-aérien moo xam ay Patriot moo xam ay THAAD moo xam ay SAM wala NASAMS maanaam dafay envoyer ay drones yi par exemple dans le coût économique te foofu la iranien yi seen stratégie amee sens maanaam dañuy defar ay drones yoo xamante ne c'est 10 000 20 000 dollars pièce avec même léeg-léeg ay drones très rudimentaires des moteurs civils bu ñu envoyé drone bi yow noonu yàlla bi bon réew noonu yàlla bi laay wax bëgguma di tudd tur bi tout le temps pour des raisons d'algorithme réew noonu yàlla bi benn munition bu muy tirer ci système Patriot c'est pratiquement $1 million. Vous imaginez maanaam dañ la envoyé drone $20 000 yow nga envoyé missile $1 million pour intercepter drone $20 000 wala $10 000. et loolu la ñu defoon ci seen débilité loolu la ñu defoon ci jamono ballon boobu ñuy waxoon ne c'était un ballon chinois xaw ma bu tiimoon États-Unis ils ont envoyé des avions F-22 pour intercepter benn ballon boo xamante ne ni ça coûte combien ñu tirer ay missiles yoo xamante ne le coût après c'est des millions de dollars je crois. donc iraniens yi envoyé nañ ay drones en tout et pour tout occidentaux yi nee nañu environ 300 vecteurs la diggante drone ak missile de croisière iraniens yi wax nañ beneen chiffre ñoom tamit mais l'essentiel mooy propagande bi occidentaux yi dañoo xëy wala sax ci guddi gi ñu ne intercepté nañ 99% des vecteurs ba 99% bu fekkee iraniens yi dañoo envoyé 300 wala dañoo envoyé 500 vecteurs nga intercepté 99%, 1% de 500 je pense pas que 5 missiles lay doon donc wala je pense pas que 2 missiles lay doon wala benn missile et ñoom israéliens yi ci seen bopp reconnaître nañ après que seen ñaari bases aériennes ont été endommagées et dans le terme militaire boo déggee ñu ne la matériel tel a été endommagé wala cible tel a été endommagé mooy ne c'est gravement détruit wala en partie détruit souvent même mën na nekk destruction totale mais ñi camoufler ko moo boobu. alors Iran bi mu attaqué ba pare def na communiqué wax na ne objectif am du wutoon attaqué benn civil wala benn site civil objectif am moo doon attaqué ay bases militaires te ça a été réussi. ñaareel bi mooy iraniens yi wax nañu ne ils ont attaqué avec des anciens missiles maanaam missiles yi nga xamante ne nii bi ci gën a récent mooy bu am 3 ans xëy na wala bu am 6 ans waaye missiles yi ñu utiliser ay missiles de 20 ans 17 ans la. donc on peut comprendre que iraniens yi utiliser wuñ sax seen missiles hypersoniques yi am na information bu ma gis buy wax ne missile bi gën a récent bi ñu utiliser mooy Khaybar Shakin bu fekkee utiliser nañ ko awma ci certitude mais gis naa fu ñu ko bind ñu wax ko nee nañu Khaybar Shakin mooy missile bi gën a récent ci bu ñu utiliser te ça date de 3 ans wala 4 ans donc yeneen missiles yi ay missiles 20 ans missiles 19 ans missiles 17 ans la ñu utiliser. imaginez ci vidéo yi ngay gis vélocité missile bi ak capacité de manœuvrabilité bi mu am surtout en phase terminale bu jegee cible bi maanaam ça va à une vitesse phénoménale. loolu dafa war a jàngal occidentaux yi ñu wàññi seen arrogance bi xam ne les jeux ont changé le monde a changé. dëkk bi nga daan xeeb démb di ko sunobee di ko teg ay sanctions ak ay embargo mu ngi def loo xamante ne tey jii yow mënatoo kaa def. maintenant attaque bi ndax am na ñu ci dee ndax am na ay pertes c'est vrai que c'est très difficile à savoir parce que dans une guerre la première victime mooy la vérité te ñaari côté yëpp nag ñoom ñëpp ñaari côté yi ñii danañ propagande pour seen grandeur ak seen prestige waaye ñii tamit danañ camoufler la vérité pour sauver la face. Et by the way, en parlant de sauver la face, j'ai vu une information qui me paraît vraie, que les Américains yi dañoo ñaan Iraniens yi via Qatar ak Suisse que les Iraniens yi autorisé noonu yàlla bi mu tàppe
ay cible ci biir Iran même de façon symbolique juste pour sauver la face. Autrement dit may ma mbéj la pour sauver la face wala may ma ñoppati la pour sauver la face. C'est pitoyable dañ leen di mujjee yaram saraxatan dañ leen di yaram. Léegi démb xawma barki démb noonu yàlla bi nee na riposté na télé occidentaux yi am nañu wax ne dégg nañ ay explosion ay Asfahan ak yeneen ki. Première version bi mooy iraniens yi ñoom nee nañu riposte amul ay petit drone la gars yi envoyé woon ça a été intercepté nee nañ explosion yi gars yi dégg c'était le travail de la DCA. Occidentaux yi wax nañ leneen israéliens yi c'est vrai que ñoom duñu reconnaître loolu parce que buñ ko reconnaître ça va pousser les Iraniens à riposter parce que ñoom joxe nañ seen kàddu même aux Nations Unies avec leur ministre des Affaires étrangères que ne désormais et c'est fini à partir de maintenant saa bu leen noonu yàlla bi attaqué danañ fayu saa bu leen noonu yàlla bi attaqué danañ fayu. Donc noonu yàlla bi amul benn intérêt ci une guerre ouverte boo xamante ne américains yi bëgguñu ko. Léegi bi attaque bi amee la nuit même noonu yàlla bi dafa bëggoon a attaqué waat mais américains yi ñoo bañ parce que ci guddi gi bi muy wax ak président américain bi au téléphone la Maison Blanche a dit que le président américain dafa téye loxo dafa wañ loxo premier ministre wu réewu noonu yàlla bi pour ne ko bul escalader les choses faut pas répondre parce que américains yi amuñu intérêt actuellement ak fii situation géopolitique bi tollu di dugg ci beneen guerre ndax déjà Ukraine doy na leen sëkk mais Taïwan mu ngi leen di xaar seen problème intérieur mu ngi leen di xaar donc am nañu assez de problèmes yoo xamante ne doy na leen bu bëgg tubéy talatuñu di dugg ci ay guerre yoo xamante ne surtout que iraniens yi dañu am ay missiles hypersoniques léegi mais Yémen les outils ñi ngi Yémen Hezbollah mu ngi fi puissant avec plus de 200 000 missiles maanaam mën nañu couler ay porte-avions américains ci en quelques minutes. Donc ils vont pas s'hasarder di approcher comme liñ defoon bi ñuy attaquer Irak mënatuñ ko def léegi attaquer avec des jegeel seen porte-avions yi ba ci biir détroit d'Ormuz bi wala dugal ko ci yenn place yi ni mais on te coule le porte-avions en 2 minutes vous voyez. Donc ils vont pas prendre ce risque d'autant plus que l'échiquier mondial a changé avec les positionnements géopolitiques. Les Russes indi nañ benn bateau wala benn navire de guerre je sais plus ban type la indi nañ ko ci mer Rouge bi qui est armé de missiles hypersoniques soi-disant pour entraînement. Suivez mon regard, vous savez bien ce que cela veut dire. Les Chinois ont intérêt à ce que la Russie ne soit pas affaiblie, mais ils ont intérêt aussi à ce que l'Iran ne soit pas attaqué. La Corée du Nord est extrêmement puissante maintenant ci wàllu missile balistique. Elle va pas laisser faire. L'Occident actuellement am na ay dëkk yoo xamante ni ils sont en cours de munitions. Poutine mu ngi leen teg benn guerre d'usure ak guerre d'attrition boo xamante ne mu ngi leen di bëgg a yóbbu laa bi siina. La dédollarisation de l'économie mondiale ça s'accélère. Maanaam processus bu waroon na jël 50 ans wala 30 ans léegi on parle de 10 ans wala moins de 10 ans. Beaucoup de pays fi mu toll nii seen échange yi ñu ngi koy def ci d'autres monnaies que dollar. Maintenant à cela s'ajoute la situation politique intérieure bu américain yi avec les risques d'un éventuel retour de Trump au pouvoir. Léegi problème yii nii yëpp soo ko amee mais tu vas pas t'hasarder à s'attaquer à des mollahs yoo xamante ne ni ils sont armés jusqu'aux dents. Xëy na yow benn affaire rek nga am supériorité mooy avec des avions furtifs yi nga am mais malgré cela bul fàtte les Russes sont prêts à déployer des S-400 des S-500 et foofu laay ñëwee ci dernier point bi mooy dama gis benn information bu Pepe Escobar bind tey ci Twitter je sais pas ndax vérifié na ou pas mais Pepe Escobar quand même c'est un journaliste voilà chacun peut faire son opinion de sa personne mu ne réewu noonu yàlla bi dafa bëggoon na fayu ci Iran avec l'arme nucléaire déglu leen bu baax li may wax tweet bi je pense que capturé naa ko mu ne réewu noonu yàlla bi dafa bëggoon na fayu
ci Iran avec l'arme nucléaire déplacé na ay avions F-35 vers le nord yu am ay munitions nucléaires yoo xamante ne objectif bi moo doon exploser une tête nucléaire ci haute atmosphère bi ci kaw espace aérien Iran bi nga xam ne dafay provoquer après benn haute tension buy couper buy perturber système électrique bu Iran ak seen appareil yeeg seen lépp Pepe Escobar mu ne du samay wax moom moo ko et on en fait ce qu'on veut mu ne les Russes ont abattu l'avion. Autrement dit, la Russie a empêché une éventuelle attaque nucléaire sur l'Iran. Ci guddi maanaam ci guddi yi ñu génn ci semaine bii nii bon man en connaissance de cause je sais que dans la géopolitique lu bari dafay xew en sous-main loo xamante ne du jëm kaw ni ko maire bi waxee woon maire Binta Faye bu mu jëm kaw du jëm kaw donc on en parle dans les coulisses donc bu fekkee information bi c'est vérifié cela veut dire que la Russie sauvé na àdduna bi ci éventuelle folie bu dëkk noonu yàlla bi bëggoon a def contre l'Iran te loolu moo nekkoon objectif am te moo yàgg nekk objectif am bu dee c'est pas vérifié li tax ma xaw ci douter mooy barki démb dama gis les Russes ñu ne ils vont accélérer la livraison des Sukhoi 35 à l'Iran xam ngeen projet Sukhoi 35 boobu Égypte waroon na jënd finalement par les pressions yu américains yi tegoon ci moom mu mujj abandonné contrat bi iraniens yi dañ ko bëggoon léegi les Russes ont dit que dañuy accélérer affaire bi lan moo xew ci diggante bi ba Russes yi war a accélérer livraison Sukhoi 35 ak ay système S-400 lu xew est-ce que dafa am lu xew lu Russes yi xam service secret yi xam ko te le peuple le grand peuple xamul ko wala est-ce que abattage F-35 boobu c'est vrai ou pas c'est des questions il faut poser des questions il faut avoir des questions sur tout plutôt que d'avoir des réponses sur tout j'avoue que j'en ai pas encore la réponse sincèrement mais quand même c'est des informations yoo xamante ne ku xam folie ak hystérie bi nga xamante ne moom la dirigeant wu réewu noonu yàlla boobu nekkee di nga ko mën a gëm parce que seen ndof toll na foofu ndax ku gis li ñuy def Gaza nga xam ne ñii ce n'est plus des humains ce n'est plus des humains à cela s'ajoute seen ancien premier ministre muy Ehud Barak dafa def benn interview ci LCI barki démb xawma démb jeudi ci biir interview bi mu ciy wax ne le premier ministre Netanyahou est entouré par des ministres messianiques le messianisme c'est un autre live qu'on va faire ça avec le messianisme bi juif yi gëm tey ci wàllu eschatologie gëm ne parce que dañuy am lu ñuy tuddee catéchone am lu ñuy tuddee Gog et Magog mooy Yaajuuj ak Maajuuj te ñoom pour ñu accélérer seen venue messie bi moom la ñuy wax Macha maanaam pour mu ñëw seen messie bi pour mu ñëw il faut ñu am une grande guerre avec l'Iran pour provoquer l'arrivée du messie et on a ci gouvernement Netanyahou ak Ben Gvir ay messianistes yoo xamante ne ni ñoom dañu gëm ne eschatologie bi dafa war a am fi mu toll nii et il faut raser Masjidul Aqsa pour tabax troisième temple et ci troisième temple boobu la ñu war a tabax pour que le messie apparaisse en réalité c'est des fous ngeen jéggal ma j'ai utilisé un gros mot mais quand même c'est des fous truqués kuy déglu seeni discours war na tiit parce que ils sont plus rationnels du tout ils sont plus rationnels nañ ko yemale fii semaine prochaine bu ñu yàlla mayaatee jot ñu ñëw parce que on a déjà fait 50 minutes et plus et bëgguma mu gudd trop en tout cas énormément d'enseignements à tirer et les choses bougent de façon phénoménale de vitesse phénoménale wala hypersonique donc beaucoup de choses vont se passer dans la semaine certainement essayons de voir et attendons pour xool fan la wànnentu di mujjee gëtam c'est sûr que une guerre avec Iran jamono ji moom
waxuma ne du am parce que quand on a affaire à des fous yoo xamante ne irrationnels il faut s'attendre à tout et comme souvent a'uuzu billahi min kalimati ni ma ko waxee maanaam lorsque le seul outil que tu disposes est un marteau, tu as tendance à voir tous les problèmes comme des clous à enfoncer. Et le monde occidental d'aujourd'hui, son seul outil, c'est un marteau. Donc, dafa jàpp ne bépp problème ci àdduna bi ay pont la yu mu war a enfoncer. Lu xew ñu ne la sanction, lu xew ñu ne la attaque, lu xew ñu ne la on va se réunir, on va prendre des décisions. Ce monde-là est révolu depuis. Bref, on va revenir sur ça. Et aussi vote bi amone Nations Unies démb pour reconnaître Palestine en tant que membre état membre entier à part entière de Nations Unies aduna bi yépp voté ko bam des Amérique mu imposer veto pour voter contre ce qui est une honte mondiale. Ambassadeur Israël bi muy jël cadre ambassadeur russe bi dafa génn résolution bi Algérie ñoko dugaloon Algériens dañoo quitter la salle. ñaari réew ñoo absteniru mooy Suisse ak Angleterre Grande-Bretagne bref ba samedi ak jàmm incha allah in uridu illa l-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah di jéggalu bu baax ci bu dee utiliser naa ay mots yu xaw a déranger tuuti danañ ci ñëwaat avec beaucoup de détails parce que am na yeneen points yu ñu war a traiter mooy le côté messianisme ak le côté eschatologique. Tey on a traité le côté militaire ak un peu l'historique ak tamit géopolitiquement évolution bi mbir mi di am mais bàyyi leen xel li Pepe Escobar wax on va suivre l'information pour xool si c'est vérifié ça peut ne pas être vrai mais on va suivre quand même pour voir d'ici là lan moo ci am incha allah allahumma allimna ma yanfa'una bima 'allamtana wa zidna ilman yanfa'una in uridu illa l-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jërë ngeen jëf ba samedi ak jàmm